Sénégal moom ndeysaan ay dóorkat yi dañoo mën a dóor de. maman ndax boo gisee sax fi nga dugg noonu dafa baax ndax dañoo gis ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Dramé yàllay kese noonu lañ koy dàkkantale mu wax ni coupe du mës a dugg Sénégal ndax moom dañ koo fayoon mu def loo xamante ne Sénégal muy handball di basket ak sport bu mu mënti doon du ñu mës a am li nga xam ne mooy ndam maanaam coupe duñ ko mës a téye du mës a dugg Sénégal feek moom dindiwul li nga xam ne fayoon nañ ko ngir mu def loolu tant que dindiw ko te loolu benn sëriñ amul maqaama yi mën koo dindi. xam nga man Moustapha Dramé ku ko fonkoon laa lool maa ngi doog a tudd tey turam Moustapha Dramé dangaa war a xam ne sénégalais nga fii nga juddoo doonub sénégalais am na loo xam ne war nga ko wur sa wax ci réew mi ndax tey jii Algérie bu gañee amalu la njëriñ waaye Sénégal bu gañee sa ndam la kii déedéet Sénégal bu gañee ndamu Moustapha Dramé la man dama waxoon dama koy woo maa ngi numéro Moustapha Dramé dama waxoon dama koy woo waaye Moustapha Dramé mii li nga wax ñaaw na de bu nekkee yaa ngi koy xalaat bu nekkee da ngay xaar Macky Sall jox la xaalis du noonu man d'accorduma loolu li ma wax d'accorduma ko ndax maanaam bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad allahu akbar yéefar yi bi ñuy dajeeg jullit ya ca xare Badar yéefar yi ñoo ëpp lim fuuf te dañoo yaakaar ñooy dóor jullit waaye yàlla dafa ànd ak jullit yi dóor leen maa ngi ñaan ci barakati laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah man mi nga xam ne xaar ma Macky Sall jox ma fukki dërëm maa jël sama li ma yàlla jox di ko liggéey doon jigéen yor ma borom kër sama waajur bu góor gaañu sama waajur bu jigéen gaañu ma yore samay doom war leen a dundal yaakaaruma fenn mën a jël man li ma yàlla jox def ko ci yàlla na ma yàlla may ndam bu set wicc fekkente ne toog naa ci barabu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg wala sama jëb yi laal ci kaaba gi yàlla na Sénégal am ndam barakati laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi wallahi alazim am naa yaakaar ci sama borom barke Seydina Muhammad am naa yaakaar ci kii nga xam ne amul ndey amul baay amul rakk amul kenn te moo ñu sàkk lu ko neex rek mooy am dagal naa ko sama borom subhanahu wa taala yaa tax nag ma tudd Moustapha Dramé bu nekkoon yow du ma tudd Moustapha Dramé waaye moom place bi mu nekk man Selbé Ndom moo fa nekkoon man li mu wax nii du ma ko wax li mu wax d'accorduma ci man dama ko bëggoon a wax ne moo gën keneen ka noo wax ne Selbé moo équipe nationale am na ci benn xaj bu mbow wow Selbé wow yaa mën a kàcc yow Selbé dem na ba final mu naan Selbé daa war a noppi daan def seytaane yaa mën a kàcc du xam nga ne sa maam dem nga laaj Cheikh Ibrahima Niass maam Baye Niass ndax bi muy topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad bi muy ñëw ci man ci Xelkom ma wax la lenn ci maam Baye Niass fu Seydina Muhammad romb maam Baye Niass day topp ci ginnaaw Seydina Muhammad bu fekkente ne yaa ngi wax ak sa baay sa maam nga ne yow am nga xam-xam demal laaj maam Baye Niass ndax bi Seydina Muhammad ñëwee ci Xelkom ma ëmb sama doom ñaari weer ne sama jëkkër doom bu góor laay jur su ma amee doom nanga ko tudde Seydina Muhammad wala mu dee barakati laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi bisub laylatul qadr sama biir bi yëngatu ma ne sama jëkkër a ngi dund sama jëkkër Muhammad mi ngi ñëw mu ne ma looy wax ni heure bi ba ne ko waaw yëngatu na de maa ngi déglu ay jàng Seydina Muhammad mi ngi ñëw ma am doom ci fajar gi bisu laylatul qadr ci fajar gi laa am doom muy góor fekk sama jëkkër ne ma boo amee doom ju góor dinaa la jox xaalis ma ne kon lekk naa sa xaalis mu ne ma dinaa la jox fukki junni ma ne ko lekk naa sa xaalis ni dinaa am doom ju góor bisub laylatul qadr moom laa am Muhammad ñeent fukkee lu guddi ma xëy rek avant ñeent fukkee lu guddi damaa xëy génn ci ëtt bi Xelkom bukki yaa ngi naan ooy jaani boo niitul jël tors da ngay joggi jaan foofu laa amee sama doom Muhammad ñeent fukkee lu guddi ci la Seydina Muhammad jóge ci asamaan si ñëw di ñaanal si turandoom ba mu ñëwee ba dem rek ci la maam Baye Niass ñëw di romb na ma jàpp loxo naaw topp Seydina Muhammad laaj ko sa maam
kàccikat bu bon bi nga doon. gis nga fii jigéen laa de dañoo foog ne yàlla du may jigéen man li ma fi def kenn mësu ko fay def fii Sénégal balaa dara di xew nga ne nii lay amee wet gii lay amee benn Selbé Ndom moo ko fi def. lu tax may wax turam xaj boobu di mbow rek. waaw mu tudd la sa tur kay ba wax ne Selbé nii naa nga waxal. ku bees la rek ku nekk ci internet bi ku bees la ku ab kamoon sëriñ la buy doogu dikk ñun 14 ans ñu ngi ci lañ jënd kër lu ñu am ba ci lii li may seet moo ma ko may. quart de finale togg naa ci mbana yàpp boo waa koñ bi jënd xale gooy tiset fi leen seetaane fii saalu coupe d'Afrique la coupe d'Afrique bi laa ko aménagé te depuis 2014 laa fi tux si ba tey ay bagage laa fi defoon ma xam ne coupe d'Afrique mi ñëw na xale yu góor yi mën naa am ñi ñëw ma aménagé ko def ko saalu coupe d'Afrique gis nga ku mësta am ku judduwul ci alal soo amee tuuti na nga yaakaar ne yàlla bu wàccee nga ne ko nii wala nga def ko nii sawee pour mu taxaw yéen a mën a kàcc. waaw maman man bëggoon naa nga wax ma ki ngay xulool waaye comme que nee nga doo tudd turam amul problème. da nga koy may buzz. gars yi ci buzz ci man lañ ko wute dafa nga wax ci man ñëpp ne waaw commentaire yi commencé commentaire yi arrêté leen seen saaga yi duma seen morom. waaw gis nga commentaire yi sax maman ci laa bëgg ñëw maman lan moo waral dañu gis ne léegi nangoo too wax ci làmb est-ce que du commentaire yi liñ ciy faral di wax li ngay dégg ci commentaire yi moo tax. commentaire de xale 13 ans xale yoo xam ne amuñu kilifa ku am kilifa bàyyi sa ndey ci sa kër bàyyi sa baay ci sa kër waroo saaga ndey jàmbur ndax boo saagee ndey jàmbur saaga nga sa ndey gi sa biir kër ga sa ndey ja nga bàyyi moom nga saaga ndax ki ngay saaga boo jàkkaarloog moom face à face doo ko saaga maa ngi nii ku ma bëgg a saaga na ñëw ba ci man dama marqué suma empreinte fii macha allah laf cat la sorcière du Sénégal je suis la sorcière du Sénégal loolu la borom bi def judduwaale xam-xam bu leer nañ man yoru may xërëm fitti suma defuma dara je suis né naturel et je vais mourir naturel kuy toog Seydina Mohamed di la seet si le 28 septembre 89 Jibril alayhi salaam seet si la am nga loolu doon ñii duma seen morom lii su ndudu wax naa duma leen tontu duma leen faale fii xol yaa ngi fiix moo fi xew ndax xol yaa ngi fiix rek. waaw maman ginnaaw bi nga tontoo si laaj boobu rek dañuy jàll ci leneen mooy li ma doon wax sànq rek tey gis nañu ne tamit depuis lors gis nañu ne